lu ko ñu ngi ziar de do siamañ ci ziar na lu baaxu baaxé ñu def yañ ñene de sant yalla alhamdullilah wa yañ na lol way yalla mom lo gi mu sak rek do ma demay wa deug la sant yalla rek mo am sax may ba nga yor de gis na bu ko talibé di jënd yone lako wa sant yalla jox lako adiya tur yalla mën na lu ne alquran mën na lu ne deug la kurus ko bënn deug la mom moy asaman bu bëkk rek deug la ko taxaw ci deug la wala def jerejeuf ci lu ko ñu ngi ziar de ziar nañ ci ziar na lu baaxu baaxé ñen def ko dem yañ ñene de sant yalla alhamdullilah wa yañ na lol way yalla mom lo gi mu sak rek do ma demay wa deug la sant yalla rek mo am sax may ba nga yor de gis na bu ko talibé di jënd yone lako wa sant yalla jox lako adiya tur yalla mën na lu ne alquran mën na lu ne deug la kurus ko bënn deug la mom moy asaman bu bëkk rek deug la ko taxaw ci